asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax ay xibaar yu wuute yoo xam ne jóge na ca dexu Xurmus googu su fekkee si Al Jazeera ñoom moom li ñu wax mooy kilifa yu Iran yi ñoom daal wax nañu ni mën nañoo tëj dexu Xurmus su fekkee ni seen kilifa yi dañoo jël dogal boobu waaye nag bu dee Iran bil arabiya moom wala boog Iran bil arabiya moom wax na ne am na sax ay bërëb si dexu Xurmus yoo xam ne Iran daf ko tëj foofu nag Iran dafay amal ay entraînement moo tax ñuy wax ni mën nañ koo sax tëj pour sécurité bi ndax Bakara ñiy def seen entraînement yooyu ba pare xali Xaamenei kilifa gi nga xam ne moo gën a mag fële sa réewum Iran nee na États-Unis xam na bu baax lan moo koy xaar su fekkee ni def na benn jumte wala mu songu Iran nee na nag États-Unis moom toujours rek dafay ñàkk di wax wala ñun ñoo ëpp doole ñun ñooy jeesi bi ëpp doole si àdduna bi maanaam armée bi ëpp doole waaye nag nee na léeg-léeg daal armée bi ëpp doole ñu dumay mitti ba fa mu nekkoon sax dafa mën a bàyyi ko nee na nag àdduna bii képp koo xam ni amu ay ngànnaay dinañ la not si force maam daal dinañ la jaay doole not la moom la daal képp koo xam ni amu ay ngànnaay daal moom yow moom daanaka rek doo dara. ba tey imam Xaamenei dafay wax ni toujours rek États-Unis ak Trump daal ñoom dañuy continuer rek di wax ni ñoom envoyé nañ benn xaamilatu taa'irat fële ca Iran mooy seen porte avion boobu nga xam ni moom la ñuy envoyé sa Iran. nee na nag dëgg la moom nee na xaamilaatu taa'irat bi dafa dangereux mooy seen porte avion bi daal dafa dangereux trop loolu dëgg la waaye nag am na loo xam ni moo gën a dangereux seen porte avion bi mooy ngànnaay bi nga xam ni moom lañ koy dóor mu suuf ba ci suufu géej gi daal nee na ngànnaay boobu moo gën a dangereux que porte xaamilaatu taa'irat boobu. maam daal baat bi mu jëfandikoo moom neex na comme rek nga ni kabirun lu mag mu ni akbaru nag mooy loo xam ni moo gën a mag. comme noonu nag comme baat boobu la jëfandikoo ngànnaay bi nga xam ni mooy suuxal gaal gi daal moo gën a danger ka gaal gi cey